moom kay ba dégg rek dama ñu ubbi télé yi rek ñu daan waaye comme balu na àq rek ko war a baal waaye kon ku ñëwoon tey rey sama jabar après ne ma baal ñu àq ñu baal ko ñu bàyyi ko ñibbi këram ku ñëwoon tey sàcc ma ni baal ma ñu baal ko ñibbi këram ku ñëw escroquer 10 millions dem di baal ma maa ko def ñu ne baal ko ñibbi këram kon ñu ubbi prison yëpp nañ ñemee dëgg Sénégal Sénégal nañuy wax dëgg waaye naa fekk gi ak parparloo bi ëpp na dama ubbi télé yi gis ñu daan moom kay comme balu naa kay ma dina xool de sax da xool émission yi ma yoree rek ma ne ci ay far moo metti waa xanaa kooku moo gën ci nekk ci prison bi te balu nañ ba sonn kenn baalu leen kon mu defee lu grave daal boo ne baal ma rek après doo dem prison oui comme waa ci balu naa kay ma kay dañ ko doon bàyyi ma ne waa ñii émission matinale bi ñu ngi yàpp bon demal deuxième question bi. nag deuxième question parce que yow yaa ngi mélangé pédale. mais yow mélangé pédale booy la. question bi ma la posé. non dafa nag rek. mais da ngeen nangu. non dafa nag polémique wu ma dama ni. maa la jox parole. yow yaa ma jox parole. mais waxal lu la neex ma la jox parole. voilà man dama jàpp ni. mais jaxasewu ma dara dama ni. non man je ne vous reconnais plus mais franchement. yaa xam. démarche non y a pas de souci je peux accepter. yéen la provocation de non déglu yaa Moussa est-ce que dama la ma jox parole yaa Moussa jox ma micro. non. yow waxal ko waxal boom waxal. deuxième question donc yow da ngay wax wala jox micro. qui parle ou tu donnes le micro. vous ne manquez pas de respect. qui parle ou tu donnes le micro. vous ne manquez pas de respect. mais yow yaa ma manqué respect nga wax dama mélanger les pédales yow sa xol yaa ngi bëgg a baax sa xol baa ngi baax ndax da ngaa dee ndax ki nga àndal xaw naa ko rey waxal li ngay wax. merci beaucoup. di ngeen dee rek li ma ci naqari. la deuxième question bi ngi ñëw par rapport ak li nga xamante ni moom mooy. yaa ngi bëgg a dee coalition bi nga bokk yaakaar. yàlla rek mu mën a yëngal doomu aadama tuuti na pour yëngatu nga de waxal li ngay wax. du maa ngi yow du maa ngi yow du maa ngi yow du maa ngi yow yow doo candidat du maa ngi yow. da nga wax ci seen kàddu. yow Moussa waxal li ngay wax. mais bu ngeen ma dégloo rek man dinaa wax. allez-y. maître sa kii la xooxatal xam nga ko. sa biir kàddu. kii xooxatale ci réew mi xam nañ ko. exclure coalition Benno Bokk Yaakaar bu dee moom nga bokk ba tey ndax candidat gi ñu nar a tànn lu tax jàppoon ni comme sa compagnon ak président de la République Macky Sall comme nee na moom doonatul candidat mënoon doon xaar mu tànn candidat nga soutenir candidat lu tax personnellement nga bëgg décider doon candidat mais sa biir kàddu exclure ni mën nga dem ba ci biir bu dee sa candidature antour nga am koo jàppale ki nga nar a jàppale kan la nar a doon. waaw xam nga ni di jarul coow man dama lay bàyyi nga posé lu la neex waaye du man may kenn muy def conférence ci kaw conférence bi xam nga ni ñàkk ba fayda kenn du ma répondre par procuration ku nekk ca prison ba wala nga nekk sa kër mënoo génn kenn du la nekkal fii pour dama créer le problème ñàkkuma fayda doonu ma ñàkk fayda da ngay posé question loolu laaj daal tontu waaye bu nga def conférence naan ti mélange les pédales yan pédale la mélangé yan pédale la mélangé xanaa kay loolu mooy tooñ ma loolu mooy provocation kon man mi la dama lay tontu ci bu njëkk bi ba pare nga waxaat ba ñu ma la jox parole yaa bu sax maa ngi la bàyyi ma tontu la ci bu njëkk bi joxaat la nga ñëw ci deuxième question bi wala nga bëgg ma jaay àddina provoqué ma ñu ne El Hadj Diouf tey emporté wu na jàppante na ak journaliste yi loolu ngeen fi wut ñenn ñi du ngeen ko am su ma wax du neex ndax dafa li tax moom mu am problème ak man dafa ne ñaari justice juge bi ñaari vitesse am ni ma fu ñu waxtaanee ñoom dañ koy waxtaanee bëgg ñu imposer xalaatam ma ne ko sa yàqay di maag kii duñu waxtaanee loolu ndax gisuñ ñaari justice loo tax saa yi bëgg a dee sa waay gi dañu sonn ak yow gi mélangé ay pédale yan pédale laay mélangé nit da ngay honnête allahu akbar ku am leen looy laaj maa lay déglu waaye de beneen question bi amul sens ndax man dama cee tontu ba pare man maa ne kii tànn bu dee du lu man te bëgg naa ñu tànn ma ndax wane naa ne ñoom ñëpp maa leen man ndax dañu naan lii tax kii mën la bu dee kii moo gën a xam gouvernement man nekk naa ci gouvernement avant ñoom ñëpp ñi fi wax candidat yëpp Benno maa leen njëkk a nekk ministre barke alxuraan ñi ñuy rammaat muy Boun Abdallah Dionne muy Amadou Ba muy Abdoulaye Daouda Diallo muy Aly Ngouille Ndiaye maa leen njëkk a dégg monsieur le ministre allahu akbar
li may wax dafa leer damay leen wax lu leer la damay toog gis émission yi daan diw moo nekk président diw mooy favori Macky Sall di ku nekk di imposer sa nit damay nekk ministre ñoom ku ci dégg monsieur le ministre même Karim Wade déggul monsieur le ministre xam kon ñi du ma seen morom dama ni dañ may wooyee monsieur le ministre ñi naan ñi ni candidat la yëpp kenn déggu ci monsieur le ministre du premier ministre aux autres ba may nekk dirigeant mouvement étudiant kenn ci ñoom masul diriger mouvement étudiant kon man dirigeant laa ma sa nekk aussi bien opposition bi que pouvoir bi maa leen ma ñoom ñëpp macha allah xam nga wax sa bopp dafa jafe dafa metti mais ku nekk xam nga ku la mën da nga ko dul nangu billahi wallahi taala kon man tontu naa question nee naa leen Sénégal moo ma gënal suma bopp comme ni ko Macky Sall waxee loolu laa wax Macky nee na Sénégal moo gënal boppam ba tax mu bàyyi lépp bëggul Sénégal tàkk man mën naa bàyyi lépp bu dee wan nañ ma candidat boo xam ne xam naa ne bu ñu àndee gagné face à une opposition rancunière méchante et criminelle loolu laa wax opposition de bu ñu jëlee pouvoir bi ñëpp la ñuy rendi yow jëlagoo pouvoir ku wax nga tal këram tal sama kër mariste jëlagoo pouvoir bi ku wax ay xale yu ndaw di la saaga suba ba ngoon jot man bu ma feneen ne da ngay fen de bu dee taal amul saaga amul nee na mais da ngay fen may naa leen ko yéen ñëpp yow jëlagoo pouvoir bi nga dem Touba di ko saccagé dugg biir mosquée Touba ñu tudd sa tur mosquée nga xam ne yàlla rek fay tudd même Serigne Touba kenn du ko tudd ci mosquée boobu ni ko bëri di fonkee ñu naan diw ci mosquée yàlla kër yàlla Sénégal damaa jommi ci Sénégal léegi Sénégal dafa toll fu garaaw yéen a ngi reelu garaaw Sénégal yéen a ngi foyeelu garaaw ki mën a régler problème yooyu xam ngeen ko kookuy lappi man maa mun ci moom dara man maa koy faj chaque fois mu déconné maay ki koy piqûre ay militants ak ay journalistes di bëgg a dee te duñ ci mën dara maay ki koy faj su booba ngoon jot kenn mënu ci tus bu ma déggee di lox pat kan bu ma joxee réew mi ñooñu di nappaatee duñ nappaatee ti kenn bala ñuy nappaatee ma nappaaje leen sans état d'âme billahi ku nar a taal Sénégal ma taal sa maam taal la barke alxuraan du ma ci bañ dara waxoon naa leen université Dakar dañ koy taal ku doon maa ngi ci réew mi hélicoptère lay envoyé ñu yoree ñëpp hélicoptère lay envoyé ba bombardé ñëpp yi daal université bi dee non heure dee bu nga nekku deewul doo gor bàyyi sama université bi formé samay xale ay ñu xam ne kenn xawal fu ñu jógee yow di taal le temple du savoir ay waay maam ay hélicoptère de combat mais ñooñu dañ déclarer la guerre au pays réew ñaa ngi fa xam-xam bi nekk ñu di ko taal ñuy bàyyi ñuy taal di taal Allah El Hadji Diouf chef de l'État je donne l'ordre à l'armée d'aller bombarder parce que guerre la suñu guerre on déclare la guerre au Sénégal suñu xam-xam suñu mémoire jarul ree damay envoyé hélicoptère yi ñu ndaaw tim ñuy taal ñu taal leen parce que dañ jàng en droit la légitime défense de soi et d'autrui ku la ndara taal ko ku la ndara rey ko ku nar a yàq alalu jàmbur mën nga ko rey ndax alalu jàmbur bi yàq attention boo fekkee kuy taal kër jàmbur am nga droit rey ko man laa jàng ci droit kuy taal université bi ñu bokk ñun ñëpp luy àtteem lu rey non tontu leen ma sunu doom yi fi ma ne jàngi pour tekki ëllëg ñu ne leen du ngeen tekki ndax da ngeen war a dee seen yaa juraat non allez mourir seen ndey dana juraat ay ñi ñoo soxor allahu akbar ñooñu mérité wu ñu bombardé ñoom ñu able non wax wuy leen ma rek ñuy tàll tollu université wala ay hôpitaux ñooñu doo leen bombardé ñu able ay morgue ñu sànni di bombardé ay morgue ak ay ambulance
Sénégal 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 nañ bàyyi naafeq nañ bàyyi ruubale bi nañu waxante dëgg les yeux dans les yeux ku bëgg a taal Sénégal dinañ la taal. Maître, moi j'ai deux questions. Oui, allez-y, allez-y. Présentez-vous et posez les questions. Vous posez 20 questions, rien à faire. Je suis à votre disposition pour 2 heures du matin. Allez-y. Abdourahmane Diallo de la RFM. RFM, Abdourahmane Diallo, allez-y. J'ai deux questions. L'une pour le candidat, l'autre pour l'avocat. La première question est que est-ce que vous êtes candidat à la candidature de la coalition Benno Bokk Yaakaar, si je comprends bien votre conférence. La deuxième question, où en êtes-vous avec le dossier Adji Sarr, Pierre Goudiaby Atepa? Je répondrai à aucune question judiciaire ici. Donc, bon, d'accord. Je vais pour dire que pas pour affaire comme l'a dit Ourey. Avocat bi sol robe bi tay du mom. Bay len jaxé mélanger. Mélange de genre. Tay c'est pas l'avocat international, c'est le futur président de la République. Inch'Allah. Donc question bi lay tontu. Yeen ñep deug ngeen. En tout cas, l'Observateur, c'est un journal très informé. Bind na du deug la que lundi soir bi ñu président ooyee palais man kenn dinaa bind ka El Hadj Diouf maa ni président dooma tànnal kenn ndax man suma parti tànn na ma ba pare je suis candidat à la candidature de Benno kon bala nga ñuy tànnal xamal ne man candidat la boo ma tànnul la ah boobaa ñu discuter carte sur table et le président m'a reçu le lendemain seul. On a discuté. Man duma ñi nga xam ne bu ñu nee ci président oui tel a été reçu par le président man président chaque jour ma recevoir ma kenn du ko xam am ñoo xam ne lu ñu génne président wax ko man du ma ko def mais li ma la mën a wax mooy président jox na ma cër ndax ba ma waxee ci kanamu ñëpp ne candidat la mu ne ma yow suba danaa la jël ñu waxtaan pour trouver une solution lam waxoon def na ko ndax ca ëllëg sa dama oo recevoir ma à 20h au palais mooy jour bi muy recevoir député yi. ñu waxtaan kon est-ce que ma ñu trouver solution bu ñu demee ba xelam nekk ci man mu tànn ma ànd ak moom parce que man la tànn mais il fallait m'expliquer ko pourquoi je suis le meilleur sama candidature du ab candidature benn dof boo xam ne rek xamul politique masul yore parti masul nekk ministre masul nekk député xamul droit xamul ay droits de l'homme xamul ay état xamul luy constitution taxaw ne damay laaj réew mi nit da ngay am jaar-jaar da ngay am parcours da ngay am cursus da ngay am CV pour ñemee taxaw ci kanamu Sénégal yéen ñi ñëpp ma ne dama leen bëgg a jiite xanaa war naa ko teg fenn xanaa bu dee 23 juin maa mënoon ci góor ji Sénégal yëpp maa mënoon macha allah Sénégal maa mën le 23 juin macha allah archive yaa ngi fi le député du peuple ku def li mu def na ko wax kon dama foog ni. sama candidature comme ni ma la waxee dama ko teg ci table ji au niveau de Benno maa ngi nekk mën naa ñu jël ma bu ñu ma jëlee président def na lu rafet bu ma jëlul na jël koo xam ni am naa yaakaar ci moom que dañ da ànd gagné ku am base ku am mbooloo koo xam ne wóoru nañ ko koo xam ne gëmmun na Benno Bokk Yaakaar du profité ci choix Macky Sall rek pour nekk président loolu day yomb loolu xaw ma ko yàlla ko xam mais il y a des critères de loyauté d'expérience de compétence loolu dañ ko discuter da xam kan moo ci mën après man mais je suis le meilleur nee ma diw moo la mën ñoom ñëpp nee naa la Aly Ngouille Ndiaye Abdoulaye Daouda Diallo Amadou Ba Boun Abdallah Dionne ñoo lay tudd maa leen njëkk a dégg monsieur le ministre koo ci doon maa leen njëkk a dégg monsieur le ministre njëkk a dégg monsieur le député xam lu droit nekk avocat waa léegi kon ñooñu wala li ma def ci réew mi ak li ma xeex ci réew mi ñoom xeex nañ ko kan mooy xeexkat bi ci réew mi kuy défendre la République le meilleur défenseur du Sénégal c'est qui devant les criminels
les rebelles et les terroristes. Devant les rebelles, les salafistes, les terroristes, les djihadistes, les bandits, les voyous, les criminels. Le meilleur défenseur, le meilleur soldat du peuple, c'est qui? Non, gars, vous dites rien. Dama leen a mën lool macha allah dama leen a mën lool opposition ko pouvoir am na ay milliards suma baay milliardaire la woon président la sama baay nekkoon na président man nekkoon naa nangam lan nekkoon naa maire nekkoon naa député maire de Dakar Dakar amoon na ay milliards xëy na am naa fa xaalis ñu ne war nga nekk président. luñ def ko man luñ def ko man. lu muy am ay télé am ay journaux am ay site internet ñu naan diw la il est sorti diw moo war a génn diw moo war a génn ci lan loo def bay génn devant El Hadj Diouf loo def pour raw El Hadj Diouf loo wane ci réew mi pour raw El Hadj Diouf wax ko. Merci maître. Je m'appelle Iram Assané, je suis journaliste à Dakar Média. Alors, vous n'êtes pas sans savoir que ces derniers temps, le président Moustapha Niasse a commencé à auditionner les potentiels candidats de Benno Bokk Yakaar. Est-ce qu'il est prévu que vous soyez auditionné par Moustapha Niasse? Je ne répondrai pas à cette question qui relève de secret. Vous savez qu'on est en train de discuter. Je vous ai dit que le président, le patron de Moustapha Niasse m'a reçu. Ku yàlla recevoir kay soxla woo yonent bi di la recevoir xanaa amu leen dégg-dégg après la réunion de lundi le mardi le président m'a reçu seul au palais sa waay la may wax ak président dépassé de Moustapha Niasse kon man dama dépassé Moustapha Niasse maa ngi ci président. Beneen question. Kooku kan la. Je ne vois pas à cause de. Un parcours élogieux qui ne laisse personne indifférent d'ailleurs. Vous êtes un grand avocat. Alors, M. El Hadj Diouf, vous avez prononcé lors de votre conférence de presse, c'était au Café de Rome, une phrase qui m'a beaucoup marqué, étant journaliste d'ailleurs. Alors, vous avez dit une phrase, et je répète, peut-être ça va faire chancelier, il dit Sénégalais, nous disons comme quoi. Alors, je me suis dit, attention, M. El Hadj Diouf, et je reviens d'ailleurs pour vous féliciter pour cela, puisque Sénégalais dafa ne nit dafa lënd et Ahmed Sékou Touré disait ceci, l'homme était inconnu, inconnu. Alors je me suis dit, mais c'est qu'un avocat qui connaît tant bien ce peuple sénégalais et Maître El Hadj Diouf, la question que je voudrais vous poser, c'est de savoir qu'est-ce que vous comptez faire pour faire sortir ce peuple qui absorbe tout sans faire de différence. Qu'est-ce que vous comptez faire pour faire réveiller, n'est-ce pas, ce peuple qui croit à tout? Voilà ma question, merci. C'est une question d'une importance capitale. Pourquoi? Ces derniers temps, pas tout le peuple, mais il y a une partie du peuple qui est tombée sous le charme des populistes, des vendeurs d'illusions, avec leur projet funeste, leur projet bi. Sous le projet, bon projet terroriste, oui, projet macabre, funeste, fait de morts, de dizaines de morts, avec quelqu'un qui nous promet la CPI. La Cour pénale internationale, c'est pour les criminels. Qui apparaît de mortel combat dans ce pays? Kan mën a xale yi génn leen ku ne ku dee sa yaa juraat kan mooy chef bandi yi ko xam ne bu génnee bandi yi génn casserole yi génn le patron des casseroles et des bandits c'est qui? Le chef des bandits dans ce pays c'est qui? Le chef des voyous dans ce pays c'est qui? Qui donne l'ordre de descendre dans la rue et qui entraîne immédiatement des dizaines de morts, c'est qui? En droit pénal, il y a ce qu'on appelle
la complicité par instigation mooy ki nga xam ne moo tax lii am moo ko junju dee leen seen yaay juraat gatsa mooy ñafante leen cooki final nañu reyante ba dee ba jeex ku dee ba jeex moom la ku ñu rey moom la ndax bu du toon li mu wax dara du am dañu jàng naa ñun mais comme il l'a si bien dit il y a une partie surtout de la jeunesse embrigadée prise en otage manipulée qui pense que ce gars-là peut sauver le Sénégal alors que ce projet c'est pour enterrer les jeunes, c'est pour assister à la désolation dans les familles qui ont perdu leurs enfants. Ce projet funeste, c'est pour supprimer les confréries religieuses au Sénégal. Ce projet, c'est pour interdire les magal et les gamous. Ce projet, son auteur a dit devant Seneweb, Ya Moussa, que ku ko jox milliard du dem Makka. Je reviens de la Mecque. Je prends témoin Seneweb. Quand ce monsieur anti-musulman disait que ku ko jox milliard du dem Makka devant Niane à son siège sur la VDN ku ma jox milliard du ma dem Makka kooku waa jooju ko wax borom gatsa kii dem di troubler Touba parce que gëmul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gëmul Sëñ Touba gëmul El Hadj Malick gëmul l'islam. Je prends Seneweb à témoin les micros étaient ouverts xamul ci dara ndeysaan di ko ñaan naka Makka mu ne ko Makka fay métti waaye neex na waaye métti na mu ne di ko dinañ delluwaat bu fekkee ni falu nañ quoi naa dem privé wala invité du roi ñi nga xalaat invité du roi di ak ñu bëgg noos kaay man de dama doon tëdd mun naa ci foo xam ne nii la yem di buuxante ak ay nit ñi nga xalaat ñoom invité du roi mu ne ko yaa ngi xalaat invité du roi man de ku ma joxoon milliard du ma dem màkk mu ne ko ay bande lañ de mu ne ko ils sont pas bien yonent bi fu mu tëdd mu ne ils sont pas bien donc le prophète n'est pas bien pour lui. Allahu akbar moo tax ma ne ce gars-là n'est pas un musulman. Seneweb laay wax mu may dégg yéen a ngi fi. Vous savez l'enregistrement moi je l'ai. ku daa ko teg ñu ne y a un problème de connexion. ku ma jox milliard du ma dem màkk ci jullit yow doo jullit loolu dafa bëgg yéen Sénégal yëpp ngeen xam ko da ngeen koy nëbb ni nëbb fi mu ne ni Seneweb bu bëggoon lu ma neex da koy teg tey ci guddi ndax da ngeen war a informer vrai et juste pour ñu xam ëllëg ki ñu tànn ndax tànn koo xam ne du jullit ndax dana ko jox milliard du dem Makka ne Sénégalais boo ko laaj ma ne man yëguma loolu ma ne ko dañ koy nëbb ndax ñi ko am ñeemuñ koo génne fi mu ne bu ngeen ko génne saaga yi dal lépp loo xam ne arrangé wu ko presse bu ko génne saaga yi dal sosal la dina jigéen nga ñu ne da nga am far fa ngay liggéeyee ak ñoo soxal yàq deru ay journaliste ñii Satan sax moo leen tane des méthodes hitlériennes fascistes d'intimidation et de terrorisme ndaw si ma woo léegi Seneweb xam na ne am nañ loolu may wax billahi wallahi taala Seneweb am na ko du ma fen jamais de la vie kon ràññee leen gars yi xàmmee leen c'est pourquoi je disais que y a des gens lu ñeen wax ñu nangu ko mon cher des gens qui bouffent tout ce qu'on leur donne mais il faut savoir discerner la capacité de discernement il faut savoir distinguer la bonne graine de l'ivraie savoir que El Hadj Diouf dit la vérité il aime le Sénégal c'est le meilleur celui-là avec son projet macabre funeste il n'aime pas le Sénégal il est plus proche de la rébellion il nous propose une monnaie locale il ne veut pas aller à la Mecque moi je reviens de la Mecque kon ku jógee Makka ak ku di ku ma jox milliard dama dem Makka ku gën
ku gën mooy ki gën a jege yàlla